ba tey ñu ngi ak yéen ci ambiance bi tey nag dama taxaw ak koo xamante ni si kenn dootu ko présenté mu doon daanaan bu mag fii ci Pikine yaa ma gën a xam maanaam daal xale yi ci moom la ñuy rootee lépp loo fi dégg innovation rek xale yi ci moom lañ ko rootee donc nag dama koy bàyyi mu présenté boppam papa nuyu naa la. waaw Marème fay naa la. Ndiaye Diatta Ndiaye doomu Talla Bakar Koddu Ndiaye doomu Gaynde Ndiaye lu ko bëtam may fitam du ko xañ yow boo ma laajee dama si sawar barke Nabil Moustapha ndax nag loo doon mu dëgër waaye loo far mu wadd damay nuyu Sénégal du nuyu diaspora bi bàyyiwuma kenn barke Nabil Moustapha nekk si jàmm ju wér nag di féexal sama xol bi di ko naatal di la xool di am sentiment si yow di la xool di am yërmande si yow ndax wala xat karam naa la yàlla wax tey lu dagg lu ne morom ma lay fekki mais kontaan naa si yow Ndiaye Diatta yow boo ma laajee damay sawar si yow. maa la gën a kontaan waa papa yow moom su ma déggee bu baax yow turandoo nga ci kii di Samba Diarra. waaw Samba Diarra man ak yaay ma bokk ndey ak baay ñu tuddee ma ko mu doon xale boo xam ne nag waaw dafa sori si man daal parce que dafa xam maay kan te li ma la wax léegi loo donn mu dëgër waaye loo for mu wadd te li mu def daf koo donn barke Nabil Moustapha Moussa Ndiaye mooy baayam Sall bi nga Ndiaye gàmmeel ya man nag bu ma neexee ni demba ma sëppir Sall ku man ndaw Ndiaye Tamsir ma ñeeme mbay bu nekkee sama wàll yaay nag gi teg ma móori taaw ma móori ma dun daam waaw barke Nabil Moustapha loo donn mu dëgër waaye loo for mu wadd Samba moom lii mu nekkee nii barke Nabil Moustapha incha allah kanam la jëm si kat nu sunu borom ndax am na cër bi te du man rek la ko jox xam na may kan te li nekk si moom ginnaaw yàlla maa ko def si moom waaye dafa am koo xam ne moo ko def si ñun ñëpp mooy Moussa Pata Mbaye suma grand frère ki nga xam ni coow li moom la ndax feccum liir bu neexee nday jaa jàpp sa mbagg ya te moo jàpp suñu mbagg koo taxaloon ku ne lu mu taxal la si moo ma taxal ma taxal Samba. waa papa du ma la bàyyeegum lan nga dund tey bi nga ñëwee gis sa turandoo xam nga waa presque waa Pikine yëpp wuy si ko muy def lu neex di bëggal gars yi yow tey ji lan ngay dund loolu nan noo ko dundee. waaw gis nga li mu def nii sortie single bi la mais matu sax 3 jours bu mu ko paree vraiment loolu buñ ko pare woon jël suñu temps pare ko 2 semaines parce que pare Tabaski bu ñu jub si la activité yëpp day xaw a metti mais wër na suñu borom bu nekkoon loolu kon fii kenn waxatul loolu mais lii rek xam naa ni doy na waaye bu nekkoon dañ ko pare dëgg waaye kese xoolal sigalam bi yàlla na si am loo xam ni luy kawe njortam la si barke Seydina Mohamed parce que li muy def neex na jaam ñi neex na waa Pikine waa Salam Banlieue li may wax naan diggante Ridis demal ba tëli bu mag dugal tëli bu bees eggal Ecotaaf ba ginnaaw raay ak Pikine la ko wër cité 1 cité 2 cité 3 cité Pépinière ba Labat Fall ba Xurunaar ak Pikine la ko wër ba route da ñaay waaye ñëwal waaye Ndiaye Diatta. papa kaay sànq dafa am loo ma wax ci syndicat waa ñëwaatal dama bëgg nga ñëwaat ci loolu. waa xam nga xëy na gone laa waaye am naa lu ma fekkee tuuti ndax syndicat ba muy tudd àllu Baye Ndiaye boobu maa ngi siy foo dëgg neexul kon Pikine non am na luñ fi am nañ fi cër syndicat laa la wax de ba muy tudd àllu Baye Ndiaye non ñoo ngi siy foo kon ñun ñooy Pikine dëgg neexul yal na yàlla dolli jàmm loo waxati ma dolli. tey lan ngay conseillé sa turandoo tey ci carrière am. waaw lii mu jàpp mu bañ koo bàyyi ndax ku xam yoon wee neexoo gunge loolu rek laa koy conseillé xam nga li ma la wax léegi rek ku xam yoon wi moo neexoo gunge te Samba xam na yoon wi xam na fu muy teg tànkam am na cër jox na ñun ñi doomu aadama yi seen cër jox na ma sama cër te du man rek la ko jox. billahi wallahi kon fi mu bëgg egg yàlla na ko fa yàlla eggal parce que xale bu yaru la te li muy def nag mën na ko nga diriger taxul nga mën a tëgg mais dafa mën a tëgg macha allah xam tamit lu muy wax di ko teg si heure ak temps lii rek la. waaw papa nu ma la bàyyeegum. dafa am loo ñu daan ñamal ci ay temps. kon daal doyalagoo. doyalaguma yaay booy boobu. waaw di toj dëkk bi dama bëgg nga ñëwaat ci. waaw xam nga yaay mooy li may wax rek kenn mënu koo fay moo tax ma ni cey yaay yaa ma daan boo tëddi ma nampal
na xam ya moo si boot ak i nampal su ma nee yaay booy ñu ne yaay booy jëlil sa kaala ga waa Makka ngi lay xaar yaay sama yaay dafa yar ay doomam te loxoom du leen laal ñu ne cekka dafa yar ay doomam loxoom du leen laal kon su ma nee yaay booy ñu ne yaay booy te sama yaay moo ma daan boot di ma nampal na xam yamul si boot ak i nampal xoolal tis juróom-ñeenti weer metti lool yàlla na yàlla dolli jàmm baal ma dag ko foofu. amiin papa bég naa. jërëjëf papa kàddu yi rafet na.